الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد من سنت برم سبحانه وتعالى ci ay xéewalam waaye di julli ci sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal jàmm ak xéewal yàlla na Allah subhanahu wa taala def ko ci moom waaye def ko ci ay saxaabaam waaye def ko ci képp koo xam ne yaa ngi xeeñ ci seen njub ak rek sax di taxaw ginnaaw loolee dañ naan inna fi dhalika la ayatin li qawmin yaqilun nekk na ci loolee wala nekk na ci lii ay kéemtaan ci nit ñoo xam ne dañuy xelu borom bi subhanahu wa taala dafa ne wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa dhar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayri sinwan wa yusqa min ma'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul inna fi dhalika la ayatin liqawmin ya'qilun yàlla dana wa fil ardi qita'un nekk na ci suuf si ay barab ay dogit yoo xam ne dañoo jige mutajaawira jige boobu am yoo xam ne dañuy sax gàncax am yoo xam ne duñu sax gàncax lii nag bokk na ci nga xam ne day sax li nga xam ne moom mooy ab gàncax ci ay tool yoo xam ne day nekk ay raisin waaye yi nekk li nga xam ne moom mooy ay tàndarma yi nekk beneen li nga xam ne moom mooy beneen xeetu meññenteef waaye li ci yéeme wa yusqa min ma'in wahid ñoo ngi ko suuxale ñoo ngi ko nàndale ci benn ndox ndax li lay yéem mooy lii ab papaye la lii papaye la lee ab ñambi la lii kaani la te lépp ñoo ngi ko suuxale ci benn ndox yusqa min ma'in wahid ñu ngi leen suuxale ci benn ndox mii rogalaat nii mooy menn ndox mi nga xam ne moo saxal papaaya bi moo ko màggal ba moom ay doom menn ndox moomu tamit kaani gi ngay gis nii menn ndox moomu moom lañ ko suuxale muy màgg ba daal di toll nii kadalik boo xoolee ñàmb jële nga xool mango mi nga xool ñax mi lépp yusqa min ma'in wahid ñoo ngi ko suuxale ñoo ngi ko nàndale ci benn façon ndox benn ndox lañ ko nàndale kan moo def loolu mooy boroom kàttan gi mooy boroom doole gi mooy boroom na am mu am mooy ki nga xam ne moom rek moo yeyoo jaam ndax keneen ku dul yàlla mënoo def lu mel nii kon lii yàlla rek moo ko mën a def waaye li ci yéeme yàlla ne ñun de dañoo jël yenn yi mu daal di génn yenn yi wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul maanaam yenn yi ñoo gën a neex yenn yi waaye loolu li ma ci gën a yéem mooy ndekente bu ne fa mu war a dem moo fay dàq moroomam xolal kaani gii xam ngeen ne leneen lu dul ab toogu boo fa jëloon def fa kaani mun na bañ a neex waaye boo fa defee kaani moom moo fay dàq xam ngeen ne papaye gii boo ko jëloon bëgg koo def ab nokkos ci ab cin yaakaar naa ne caf ko bi nga ci bëgg doo ko ci am kon wa nufaddilu ba'daha ala ba'din kon foofu kaani moo fa gën waaye tey jii boo doon defar li nga xam ne moom mooy jus xam ngeen ne papaye dañ koy defar jus tey jii boo doon defar jus nga jël kaani nga ne kaani lay defar jus koo ko jox du ko naan kon wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul xoolal ñambi gis nga ñambi ni ko borom bi subhanahu wa taala bindee mu nekk ak garab goo xam ne mun nax ne du dee ndax tey jii boo ko buddee boo ko daggaate mun nga ko sampaat mu nekkaat ay yeneen ñambi waaye borom bi subhanahu wa taala dafa def ci garab bi am na yoo xam ne seen meññeenteef ci kaw lay nekk waaye am na yoo xam ne seen meññeenteef ci suuf la nekk ñambi boo demee meññeenteef ba ci suuf la nekk kadalik loolu nekkaan beneen kéemtaan ci kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala nga xool papaye ca kaw la nekk nga xool kaani ca kaw la nekk
mu dem daal di jël ñaam bi nekk ci suuf bu defoon ñaam bi nekk ci kaw amaana ni mu mel nii du ko mel bu jëloon li nga xam ne moom mooy papaay def ko ci suuf kon papaay bi day gaaw a yàqu xoolal ñaam bi mën a dund ci suuf di dund te du yàqu te papaay bu daan woon ci suuf bu amee ñaari fan mu daal di yàqu kon inna fi dhalika la ayatin loolu de am na ay kéemtaan yoo xam ne war nañ ko ci mën a jàngate ñan ñoo ci war a mën a jàngate nag mooy ñi nga xam ne borom subhanahu wa taala da leen dénk xel goo xam ne dañ ciy xelu inna fi dhalika la ayatin li qawmin yaqiluun ñeel nit ñoo xam ne dañuy xelu waxul nit ñoo xam ne dañu am xel waxul nit ñu am xel waaye nit ñoo xam ne dañoo am xel ba pare de xalaat ci seeni xel moo tax borom subhanahu wa taala inna fi dhalika la ayatin li qawmin yaqiluun waaye li la gën a yéemaat nag nga xool garab yi fi nekk yëpp lan moo leen tiim mooy aw asamaan moo leen tiim asamaan bii moo leen tiim asamaan bi borom bi subhanahu wa taala di ci wàcce ab ndox mu ñëw ci kaw suuf ndox moomee yàlla ne nekk seen lan nekk ndox moo xam ne moom seen wërsëg la waaw wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun waaw nekk na ci si asamaan li nga xam ne mooy seen wërsëg ak li nga xam ne moom lañ leen dig ndax lan mooy waral loolu mooy ndoxu asamaan yàllaa ko wàccee ba mu ko wàccee avant mu koy wàccee fii boo fi ñëwoon da ngay fekk lépp daal di zone mu nekk lu faatu waaye yàlla daal di ko dundalaat fii ci kanam tuuti da ngay gis papaye bi ñambi ji kaani gi lépp daal di faatu kon loolu ñu war cee jàngate ne kon ndekent doomu aadama day dund daal di faatu waaye bu faatoo am na lu koy xaar moom mooy rek la boo xam ne borom subhanahu wa taala dana ko réglé kon yàlla na borom subhanahu wa taala def ci ñun ñoo xam ne dañuy jëlee njàngat ci li nga xam ne moom mooy ay mbindeefam waaye jëlee njàngat ci li nga xam ne moom mooy ay aayam lii daf ñuy delloo ngir ñu xam borom bi subhanahu wa taala comme la woykat bi wax wa fi kulli shay'in lahu aaya tadullu annahu waahid lépp loo gis rek dafay tegtale ne borom bi subhanahu wa taala kenn la ndax moom koot moom moo mën a def lii yàlla na borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawxiid yàlla na borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq yàlla nañu yàlla wërsëgal li nga xam ne moom mooy àjjana hada wa sallallahu nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh